asalaamaaleykum mbokk yi ñu amaat mbégte lool dikkaat yéen ci xibaaru météo yi li gën a fës ci xibaaru météo tey ji nag mooy poussière bi nga xam amoon nañ ko fan yi ba tey mi ngi fi diggante Ndar ak Ndakaaru mais mi ngi wàññeeku ndànk di dem ci biir géej gi mais tàngaay bi nga xam ñu ngi koy yëg ci bëccëg bi jëm ci digg réew mi ak penku réew mi mi ngi fi ba tey mais nag weesuwul ñeent fukki degré parce que lu ci bëri fanweer degré ak juróom-ñaar la ñuy am ñu xool nataal niir yi nag nu mu tëddee ci Afrique sowu jant niir yi nga xam ne amoon nañ ko démb xaw naa yokk tuuti parce que niir yi nga jóge ci géej gi dugg ci biir jéeri ji mi ngi fi ba tey gën a ràññale nag diggante Mauritanie ak ci bët saalumu Maroc bi ngelaw li nga xam ne dafay upp maanaam du jóge ci dépression saharienne bi indi tàngaay ak mbooyo mi ngi upp mën a laal bu baax ci penk réew mi ak bët gànnaar réew mi diggante Matam Podor ba côté Linguère bi ba tax na tey ji ci guddi jëm ci ëllëg ñu xool seddaay bi ni muy tëddee seddaay boobu fu muy gën a amee doole mooy Kolda mu am fukki degré juróom benn fukki degré juróom ñaar ñu am ko fële ca Sédhiou fukki degré juróom ñett Ziguinchor tàngaay bi seddaay bi du fort bu baax diggante Ndakaaru ak Thiès parce que na am ñaar fukki degré benn foofu Diourbel tamit ñaar fukki degré benn lay am Fatick ñaar fukki degré Mbour mooy xaw a sedd tuuti par rapport ak Dakar na am fukki degré ak juróom-ñeent fële ca Ndar moo am fukki degré juróom-ñett bu ñu demee ba ci penk bi fukki degré juróom-ñaar ñu am ko diggante Linguère ak Podor fukki degré juróom-benn ñu am ko Matam fukki degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Bakel fukki degré juróom-ñaar Tambacounda Kédougou am fukki degré juróom-ñett ci guddi gi donc na xaw a sedd tuuti ba nga xoolee Ndakaaru ak Diourbel ak Fatick ak Thiès ñooy xaw a ñàkk a sedd bu tar mais li ci des yëpp foofu mooy gën a sedd ci guddi gi jëm ci fajar gi ñu xool bëccëg gi nag nu muy demee bëccëg gi bu la nga xoolee Ndakaaru naam du sedd bu baax par rapport ak digg réew mi mais tàngaay bi du fës bu baax ci bëccëg bi tamit parce que fanweer degré ñaar la ñuy am ci bëccëg bi daanaka mooy gën a tuuti le moom ak Thiès parce que Thiès na am fanweer degré benn fanweer degré ñaar tam nañ ko am Podor mu ci des yëpp fanweer degré ñett fanweer degré juróom-ñaar la ñuy am ci digg réew mi ak ci penku réew mi fu mel ni Casamance fanweer degré juróom la ñuy am ci région Sédhiou Ziguinchor Sédhiou ba Kolda Kaolack tamit naka noonu bu ñu demee ba ci côté Ndar na am fanweer degré ñett ci bëccëg bi fanweer degré ñeent ñu am ko ci Louga fii gën a tàng daal mooy Kaffrine mu am fanweer degré juróom-ñaar ci bëccëgu suba gi fanweer degré juróom-benn ñu am ko diggante Tambacounda ak Kédougou Matam ak Bakel tamit na am fanweer degré ak juróom-benn ak paneen saa itam ñu am ay niir paneen saa itam jant bi fenk bu baax donc mbokk yi bu ñu ko tënkee dañ am ngelaw jaas ngelaw boo xam ne ànd ak mbooyo dugg ci réew mi bu baax diggante Linguère Matam ba côté Podor mais digg réew mi ak soow réew mi foofu bëccëg gi na xaw a féex tuuti parce que bu mel ni Dakar fanweer degré ñaar rek lay am digg réew mi nag fi gën a am tàngaay mooy Kaffrine mu am fanweer degré ak juróom-ñaar donc mbokk yi loolu lañ leen amoon di leen ko jox di leen dig daje ba suba ak jàmm wasalaam